asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki talibi yi ñu ngi leen di nuyu si bi ñu sante borom bi Mawlana tabaraka wa taala julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam te di jaajëfal Cheikh na Cheikhul Khadim ak mboolem jëriñ mi te di dox suñu diggante ak moom di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa suñu borom dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp waaye tamit noonu la ñuy ñaanale Serigne Abdoul Khader mi nga xam ne moom la ñuy xoole tey Serigne Darou Hassane moom it suñu borom subhanahu wa taala dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Darou Hassane gi mbokk yi ñu am mbégte bu baax dellu si ak yéen ngir fas yéene laaral lenn ci dundu Diamahatou Ahibahi Cheikh Hassane waaye rawatina ci at mii ñu dëgmal ak 2022 incha allahu taala su defee loolu tamit ñu ngi ci seex ak jotaay bi président bi nga xam ne mooy Serigne Khadim Ndiaye imam jiite section Touba moom la ñuy seexal jotaay bi dañoo fas yéene seex ak Serigne Khadim Ndiaye imam aw waxtaan bu gàtt ngir mu laaral programme bi nga xam ne daayira Diamahatou Ahibahi Cheikh Hassane am na ko ngir fas yéene dox jëm ci at mii ñu nekk muy année 2021 ak 2022 incha allahu taala muy ay tomb yi fasantikoo yu am solo yoo xam ne moom lañ bëgg a seqal waxtaan woowu mu di Serigne Khadim Ndiaye imam xam naa kon dañuy jox Serigne bi kàddu gi rek incha allahu taala mu nuyu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziara di am mbégte ak kontante ngir ànd ak yéen jotaay bi ñu sant bu baax sëñ Modou Bara ci laaj bu am solo bi mu laaj te lépp rek kàddu mu jiite ko ci njabootu sëñ Darou Hassane yi comme ni nga ko waxee ci tàmbali gi naa dañuy yóbbaale nuyoo yi rek ñaanal sëñ Abdoul Khader mi fi nekk jotaay sëñ Darou Hassane yàlla yàggal ko fi te wéral ko mu ko defee li mu wax comme ci jotaay bi ñu amal tey lépp rek jëm ci liggéey bi nga xam ne mooy Diamahatou Ahibahi Cheikh Hassane rawatina bi féete fii ci Touba kon noonu mu ko waxee lu am solo la xam naa dañuy bañ a guddal rek bu ko defee ñu tabbi ci biir liggéey bi ci bépp laaj boo xam ne rod na fi incha allah. jërëjëf Serigne Khadim Ndiaye imam président Diamahatou Ahibahi Cheikh Hassane section Touba ci nuyoo bu am solo boobu ak présentation bi su dee ñoo ngi la ci jaajëfal bu baax a baax xam naa kon dañuy daal di dugg rek incha allahu taala ci waxtaan wi xam naa kàddu gu njëkk gi bëgg nañoo xam daayira Diamahatou Ahibahi Cheikh Hassane ci at mi mu sosu ak booba ak tey ginnaaw bi bu ñu waxee sosu gi ak tey nasit bi nga xam ne borom bi dogal na yéen a ngi ko nas at bu nekk bureau bi nga xam ne moom moo seq section bi nan lañ ko nasee ak ci ñaata membre la toll. Diamahatou Ahibahi Cheikh Hassane kon liggéey boobu muy liggéey bu yàgg boo xam ne maanaam yàgg na fi ay at mën na wax na ñaar fukki at ak ñett jàpp ñeent ci ren ñu ngi koy taxawal di ko amal ngir di ci yéene liggéeyal sëñ Darou Hassane ngir ne la sëñ Tuubaa waxoon ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw haddiyaati texe ñeel na murid bi nga xam ne day haddiyaal ab sëriñam wala di ko liggéeyal mbooloo moom gis na kat mes nañoo am benn bànqaas bu jàpp ngir dajaw ca di ci liggéey sëñ Darou Hassane suñu ëddee ak sunu ñaq mooy di ko xidmal moo tax ñu aadee amal Diamahatou Ahibahi Cheikh Hassane ci ndigalu sëñ Mbàkke Xawa radiyallahu anhu yal na ko yàlla doole ngërëm ak leer ak sëñ Cheikh Fat Silla mi ngi fi wuutu ginnaawam moom it liggéey ci liggéey bu am solo ba ci sëñ Mbàkke Fat Silla ba sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne tey moo fi toog liggéey bi di doxeen woo xam ne wu rafet la woo xam ne wu gaaw a gaaw la woo xam ne wuute na lool ak nam tàmbaloon ci ak njëlbeen te loolu mooy ak yokkute dëgg-dëgg kon Diamahatou Ahibahi Cheikh fii ñuy wax yéen daal mi ngi ci ay tànk yoo xam ne jàpp na ne bu fekkoon na tout tànk la léegi nekk na borom kër goo xam ne mi ngi liggéey borom kër loolu li ñu ko mën a déggee mooy lan mooy Diamahatou Ahibahi Cheikh Hassane léegi ñu ngi séntu ci moom leneen ak leneen lu bokkut ak maanaam turu Diamahatou Ahibahi Cheikh Hassane rek ñi sopp sëñ Darou Hassane waaye ay liggéey yu am solo yoo xam ne mbooloo mi ci bokk di yaakaar sëñ Darou Hassane te sopp sëñ Darou Hassane mën nañ cee gis seen bopp ci zahir ak ci baatin te loolu mooy dëgg-dëgg liggéey Diamahatou Ahibahi Cheikh Hassane bu ko defee loolu nag day wàcc jaar ci ay jëriñ ndax ku ne xam ne liggéey buy sosu dana xalaat bi mën naa jóge ci kenn waaye yàgg-yàgg ci mbooloo lay àgge kon xalaat boobu bi ñu ko amee am mbooloo nekkoon na fi di ko doxal lépp rafet ba tey mu essi tey ci loxol tout tànk yi nga xam ne tey bu nee Diamahatou Ahibahi session bu Touba sëñ Xaadim imam moo ko jiite kon day mel ne tout tànk yi am nañ ci wàll kon tout tànk yooyu nag ñoo yor liggéey bi tey bëgg koo doxal nu raw na ko mag ña doon doxalee te lépp rafetoon démb ak barki démb bokk na ci laaj bi ban xalaat ak yéen yéene lan am ci année bi ñu nekk mooy année 2021 bi jëm année 2022 loolu it am nañ ci ay yéene yu kawe am ci ay xalaat yu kawe yoo xam ne ñu ngi ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala kàttanal ñu dëgëral ñu ba xalaat yooyu ak yéene yooyu ñu mën koo doxal ba mu sotti ci la ci barkeb sëñ Hassane Ndiaye li ci njëkk rek mooy gis nañ ne session ba Touba liggéey bi ñu seq ñun waa Touba mooy session bi fukki daayira ak juróom-ñett ñoo ko seq ñu lëkkale session ba Touba loolu gis nañ ne année bi ren war nañ cee mën a liggéey
njabootu Sëñ Darou Assane ñu toll ci dëkk bi di Touba ñu fexe ba section ba Touba yokk ay selil ci biir dëkk bi nga xam ne kon gis nañ ne fukki daayira ak juróom-ñett yooyu war naa yokk bu baax a baax ndax njaboot gi yaatu na te Sëñ Darou Assane fu waay dem gis fa ab soppeem te dañ na Diamahatou ay Baye Cheikh Assane soppee Sëñ Darou Assane kon loolu gis nañ ne yaatu na moo tax faaw bureau bi nga xam ne mooy section ba Touba danañ ci liggéey fexe ba section bi selil yi yokku ndax yëg nañ ay ëtt yoo xam ne ay bërëb yoo xam ne njaboot Sëñ Darou Assane nga te daayira bi ak gufa loolu mooy première tomb bi nga xam ne daayira bi dana ci taxaw rawatina bureau bi di section Touba dana ci taxaw liggéey ji ba fexe ba mbooloo moom foofu ñu nekk ñu fekk leen fa ndax Sëñ Cheikh Fassila dafa waxoon lu am solo dafa ne liggéey bu leen ko xatal fu waay nekk rek ne ngeen ko fekk soññ ko mu daal di ñëw loolu nag mooy kàddu yoo xam ne ba tey ñu ngi koy bàyyi xel moo tax ñu gis ne daal liggéey bi war naa àgg foo xam ne fu kaw njort la moo tax ñu bëgg a liggéey ci section bi mu gën a yokk ci mbooloo mi gën a law ñu gën a xam liggéey Sëñ Darou Assane ak lan mooy yéene Diamahatou ay Baye Cheikh Assane rawatina fii ci Touba loolu bokkuñ ci tomb bi ñaareel tomb bi mooy fexe amal nag loo xam ne mën ñuy wax ab séminaire mooy ginnaaw bi ndaje mboolem ba pare nag fexe leen defar ay formation yu am solo yoo xam ne dañuy gën a xam dëgg lan mooy objectif u Diamahatou ay Baye Cheikh Assane bu ko defee ñu xam lan mooy ab jubluwaayam ñu mën di ca dox moo xam góor ñi la moo xam jigéen moo xam mag rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee ay membres yi nga xam ne ñoo yor bureau bi di doxal liggéey Diamahatou ay Baye Cheikh Assane mooy séminaire yooyu bëgg nañ ci amal lu toll 5 séminaire wala lu ko ëpp ci année bi 2021 jàpp 2022 ngir nit ñi nga xam ne ñoo ñëw wuy si Diamahatou ay Baye Cheikh te am ci yéene gën a xam fu ñuy teg seen tànk gën a mën a xam fu ñuy jaar ba liggéey bi sotti colet muy baatum ndigal bi ndax Sëñ Darou Assane moo ci joxe ndigal ndax ku fi mas a toog Sëñ Darou Assane joxe nga ci ndigal la ci desit mooy yoon wi noonu a jaar ba ndigal loolu sotti loolu mooy ay stratégie loolu nag buñ ci bëggee am fu ñu ci mën a jaar faaw ñu jéem a def ay formation ndigal sëñ bi nan lañ koy mën a jekkoo ba mën koo def ba sëñ bi am li mu bëggee loolu faaw ay xalaat lay laaj moo tax faaw ñu jéem a amal li nga xam ne mooy ay séminaire ci année yi ñuy dëgmal incha allah bu ko defee mbooloo mi gën a xam lan mooy dëgg-dëggi Diamahatou ay Baye Cheikh Assane ba ci topp mooy bëgg nañu amal lu mel ne ab sëy mooy loo xam ne ay xeeti papier yoo xam ne dañ koy amal ngir jamaa bi alal ji ñuy daje ñu mën a am ab compte bu légal boo xam ne dañ koy fa mën a denc alal mbooloo mi ba pare man cee am ay koom-koom mbooloo mi fexe mu gën a yokk te mu gën a mucc ayib ndax Diamahatou ay Baye Cheikh war naa àgg foo xam ne tey lépp lu mu soxla ci wàllu koom-koom war nañ koo mën am ci njaboot Sëñ Darou Assane gi te loolu ay moyen donc moo koy may te gis na ne CIE boobu danañu mën a may ay yoon yu mën a jaar ba xaalis bi nga xam ne moom la ñu dajale ci mboole mu gën a ñoŋ gën a seek ñu gën a am ay sànce yoo xam ne danañ ci mën a gën a liggéey Sëñ Darou Assane ba njaboot gis seen bopp ndax Serigne Cheikh ma fi indi daal dafa waxoon ne laaj leen nit ñi lu nu man te di leen wax fi ñu koy dugal loolu dana ci bokk nag mooy bu leen laajee li man ba pare génne ay yoon yoo xam ne buñ ci jaaree danañ gën a mën a xam ne lii kat ay njariñ la yoo xam ne njariñal mbooloo mi yëpp la kon loolu bëgg nañ koo amal incha allahu rabbi ba des mooy bëgg nañoo amal lu mel ne secrétariat yi nga xam ne ñoo nekk ci quartier yi ak secrétariat bi nekk ci section bi ñu lëkkaloo ngir lan ngir bëgg information yi di gën di jot ngir bëgg lan ñëpp di gën a maîtriser daayira Diamahatou ay Baye Cheikh Assane mu bàyyi noonu loo xam ne kenn ñaar doo ñoo ko yor di ko yor di ko doxal waaye mbooloo mépp maase ci am ci benn gis-gis bu ko defee bu ëllëgee buñ gisul Xaadim fa Touba it mën a am ku nekk ca ginnaawam koo xam ne tey bu gisul Xaadim fa Touba mën naa doxal mbir mi te loolu faaw secrétariat di daje di leeral secret yi nga xam ne mooy am ci daayira bi bu ko defee nit ñi di ko mën a xam di mën a tënk secret di ko mën a téye seen biir di mën a doxal programme bi 100% bu ko defee loolu dana leen gën a maîtriser loolu liggéey bi Diamahatou ay Baye Cheikh Assane beneen bi des mooy fexe nag liggéey bi saa bu nu woowee mbooleem ba ñëw di liggéey ci wàllum papier ci wàllu xaalis ci wàllum lépp lu mën a liggéey bu ñu paree ñu def ko ay rapport mooy 6 mois yu ne ñu fexe génne ab rapport bu leer wane na kat section ba Touba lii leen liggéey ci wàllu xaalis li leen liggéey ci ay démarches li leen liggéey ci wàllu matériel li leen liggéey li leen et cetera bu ko defee lépp ñu war koy def par grande ligne yoo xam ne da nga koy ubbi def ko ay rapport yu leer mbooloo mi nekk ci biir dëkk bi te bokk ci Diamahatou ay Baye Cheikh Assane mën a xam Ahibahi tey fan la toll ci ay yëngatoom ci ay programme bu ko defee loolu dañu gën a mën a dimbali bu ko defee mbooloo mi di gën a mën a xam dëgg-dëgg liggéey Diamahatou ay Baye Cheikh Assane beneen ba desit mooy bëgg nañoo amal li nga xam ne mooy bureau bi ñu tënk ñu ne nan ko mandaté ci 2 ans nga xam ne kon 2021 ak 2022 programme yi ñu tënk yëpp ci ñaari at yi lañ ko bëgg a def loolu tax ñu def ko mooy dañoo gis ne année bi dañ daa tënk ci mbirum daayira at mu jot ñu renouveler bureau bi ñu gis ne kat loolu chantier yi ñu ciy amal yi ñu ciy programme dañuy gis ne at mi xat na ci lool ak programme ni mu déroulé di dikk di dem di te mbir mi daa ànd ak lu ko favoriser muy baatum ndigal nga xam ne ndigal fu mu jógee rek réunion mën naa bañ am moo xam bureau la moo xam réunion secrétariat yi la moo xam bureau quartier la lu mu mën a doon bu ndigal dikkee da koy fomm te ñu gis ne kon loolu bu ñu am lu ñu ci mën a dimbali faaw nañu mandaté bureau bi bu ko dee mu am ab diir boo xam ne liñ bëgg a liggéey ci 1 an mën na liñ bëgg a liggéey ci 3 ans wala 4 ans mën nañ ko liggéey ci 2 ans loolu it kon ñu gis na kon
xalaat la bu am solo boo xam ne section bi bàyyi na ci xel mooy kon ñu mandataire bureau bi ak bureau quartier yi nga xam ne quartier yëpp année 2021 bi ñi falu ci quartier yi bu déwénee ñooy continuer liggéey bi ak ñi falu ci bureau section bu Touba bu ko defee loolu lu ñu ci gis mooy bañ liggéey bi di safaanoo bañ buñ tàmbalee chantier bu ko defee bala ñu ko mën a balaa 2 ans yi mën a at chantier mën a terminer ñu duggaat ci beneen chantier bu ko defee loolu day gën a doxal gouvernement Diamahatou Ahibahi Sow Assane nga xam ne kon état continuité lay doon nga xam ne ku dikk rek day mën a xam ne yëf yi fii la yem nga mën a tàmbali foofu daal di continuer bu dee loolu lañ ci jublu moo tax ñu bëgg koo amal mandataire bureau bi beneen ba des ñi ngi xalaat it amal lu mel ne ay xeeti programme lu mu gën a bëri ci la gën ndax sëriñ Cheikh dafa waxoon ne képp ku dajale aw ndaw aku jigéen la ci ëpp mooy di amal ay yëngu ndax dana tax ñu gën a sawar ci liggéey bi moo tax it ren bëgg nañoo amal ñaari journée yoo xam ne sargal Sëriñ Darou Assane lañ koy tuddee maanaam du bokk màggal Sëriñ Darou Assane du bokk ak assemblée générale waaye sargal Sëriñ Darou Assane mooy ñun ndaw ñi nekk ci liggéey bi kat di teewee Sëriñ Darou Assane yëg nañ ne war nañoo sargal Sëriñ Darou Assane ndax lii ak cant la gu rëy ndax am na ñu yaakaar Sëriñ Darou Assane te bokkuñu ci liggéey bi am na ñoo xam ne yaakaaru Sëriñ Darou Assane te buñ soñoon bokk ci liggéey bi te loolu lépp yi kon gis naa yàlla jagleel nañ ñu bokk ci waa kër Sëriñ Darou Assane nekk ci liggéey bi di ci góorgóorlu kon jar na nañ ñu sargal ko ngir nan nga baaxu yàlla la ak baaxu sëriñ bi moo tax ñu bokk ci liggéey bi di ci yëngatu waaye du sunu njàmbaar du sunu ngóora kon loolu moo tax ñu bëgg a amal ay journée yoo xam ne sargal Sëriñ Darou Assane lañ koy tuddi amal ay journée yoo xam ne ay assemblée générale lay doon mooy rapport yu ñuy génnee par 6 mois ñu dem nag rapport rapport yi jàllee 6 mois ñu jàpp benn assemblée générale dajale mboolem fukki quartier ak juróom-ñett yi nekk Touba yëpp leeral leen rapport Touba ci 6 mois yi ba moo xam 7 mois moo xam 8 mois ñu leeral leen ko ba nga xam ne liggéey bi dara du leen ci raw nga xam ne 6 mois yu jàll rek ba quartier yi jot rapport ñu mën a dajalewaat quartier yëpp na def ko rapport général boo ko defee mën koo génne ci penc mi ñëpp maasee xam lan mooy liggéey bi Diamahatou Ahibahi Sow Assane kon loolu dañu am ndax assemblée générale da lay permettre ndax am na yeneen mbooloo yu nekk ci dëkk bi yoo xam ne am na nu ñuy doxee te bu ñu gis ngay am ay jéego yoo tax mën nañ cee roy beneen ba ca desit loolu dañ leen di dimbali ci mbooloo yi nga xam dañ fi nekk te wuute ay ëtt yu ñuy rootee loolu dajee dañuy dimbali ndax mën nañ cee jëlee yeneen xam-xam jëlee ci yeneen xeeti formation te loolu moo tax dajee bi day am solo moo tax yemale ko ci benn roq rek war ci biir kër yi da du jaadu waaye yenn saa yi génne ko ci penc ba ñëpp xam ne nga wane ab résultat bu ko defee ña ca mën a roy mën caa roy dana ci am solo loolu moo tax assemblée générale jàpp na ci lu mat 4 assemblée générale ngir bëgg koo amal ci penc mi incha allah beneen ba ci mooy waxtaani koor gi ndax gis na ne koor gi daayira yi dañ koy aj dañuy aj réunion yi ba koor gi jàll ndax gis na ne waxtu wi ñuy daayira waxtu heure ba day fekk nit ñi nekk seen kër di waajal ay ndogu moo tax daayira bi amoon xalaat saa bu ajjee ci koor gi rek mu aj réunion yi ban génn koor gi mu doo ko ajji ñu gis ne kon loolu faaw am lu ko wut moo tax ñu préparé ay waxtaan yoo xam ne waxtaan diine lay doon ndax koor kat day aaje nit ki nga koy fàttali diineem di ko bàyyiloo xel diineem ndax mu gën a mën a sawar ci li muy def ndax ak jaamu yàlla loo xam ne yàlla ñu ko digal kon nit ki koy def war naa mën a xam lan moo ci ab tolluwaayam fan la ci war a tàmbale ak fan la ci war a yem ak li muy def bu yàqoo nan la ko war a mën a réparé ak li muy def lan la ko ci diine sant ak lan la ko ci diine tere loolu ñu gis ne kon ak yombal la ginnaaw daayira dañuy wax ne jàngale la école la boo xam ne nit defar a jàngale moo tax ñu gis ne kon am na amal ay waxtaan ci biir koor gi ngir nit ñi di gën a bàyyi xel liggéey Diamahatou Ahibahi Sow Assane war di gën a bàyyi xel weeru koor loolu ak ndimbal la loo xam ne Serigne Cheikh dafa wax ne daayira bi ab école la boo xam ne dañ fiy jàngee ñu gis ne kon weeroo waruñu ko tëdd rek di ko nelaw ndax boobaa daayira bi lu bëree bëri mën nañoo raw ci information lu bëree bëri mën nañoo réer ci information waaye kon gis na ne loolu bu amee dana jàppande suñu digganteeg weeru koor waaye dana jàppande suñu digganteeg Diamahatou Ahibahi Sow Assane ci information beneen ba ci mooy jamaa bi toll na foo xam ne liggéey bi dafa yaatu lool ndax sëñ Modou Bara wax na ko léegi ab fédération la fédération bi ñenn ñaa ngi ci biir réew mi ñenn ñaa ngi ci bitim réew diaspora bi ci leen bokk nga xam ne kon liggéey bi yaatu na kon jot na nag session bu Touba bi nga xam ne mooy siège social bi jot na nag ñu préparé ay matuwaay yu am solo yoo xam ne dañ ci mën a téye administration Diamahatou Ahibahi Sow Assane bokk na ci kon ñu fexee amal nag benn bureau bu officiel boo xam ne lépp lu waay soxla ci Diamahatou Ahibahi Sow Assane boo dee fekk ko fa moo xam la bëgg a photocopier moo xam la bëgg a tirer la moo xam caméra la moo xam lu mu mën a doon ci wàllum administration rootee jëm ci wàllum média boo demee fekk ko fa ndax am nañ ab site bu ñuy wax Darou Ndiaye TV xam naa dana ñëw incha allah loolu lépp li ñu ciy jublu mooy bëgg lancer nag dëgg-dëgg Diamahatou Ahibahi Sow Assane ndax sëñ Darou Assane ñi ko sopp dafa bëri lool kon liggéey bi ñu koy liggéeyal nit ñi war doon koo xam ci biir réew mi ak bitim réew te loolu bokk nañ ci li ko gën a jàppandal mooy wàllum communication moo tax it bëgg nañu amal ab bureau boo xam ne lépp loo xam ne Ahibahi da koy soxla ci matériel moo xam ne wàllu caméra la lu jëm ci wàllu photo moo xam ci image moo xam lu mu mën a doon photocopier lépp loo xam ne dafay jëm ci wàllu technique communication rek ñu mën a am moyen yoo xam ne danañ ci mën a sukkandiku ba mën a liggéey sëñ Darou Assane ci liggéey ndax liggéey bi day laaj ay papier ndax day laaj yu bëree bëri yoo xam ne secrétaire dañ koy soxla commission yi dañ koy soxla kon loolu faaw nga am ab bureau boo xam ne danga fay dajee bu ko defee lépp lu waay soxla bu dikkee mën ko waa fekk
ci wàllu administration mën caa liggéey képp koo xam ne bëgg ngaa dugg ci site yi loo fa bëgg a gëstu bëgg koo xam boo dikkee foofu dana gën a leer dana gën a jàppale te loolu gis nañ ne donte am na waaye dañ ko gën a bëgg a jàppandal mu gën a nosu mu gën a doon loo xam ne lu ñëpp di bàyyi xel la comme ni ñuy bàyyi xel yeneen sites yi nga xam ne tey boo soxla information bu am nga fooy dem ba mën ko fa fekk kon loolu Diamahatou Ahibahi Assane mi ngi koy préparé ci année yi ñu dëgmal incha allah beneen ba ci mooy am na ab règlement intérieur règlement boo xam ne Serigne Cheikh Xatar yàlla na ko yàlla dolli ko yàggal bind na ko ci langage arabe ngir lan mooy daayira Diamahatou Ahibahi Assane mën caa tegu ngir doxee méngale ko nag ak baatum ndigal gi nga xam ne moom la kër Serigne Darou Assane di doxee nga xam ne wax naa ko ne kër Serigne Darou Assane daa am ñaar daayira bi bokkut ak kër Serigne Darou Assane daayira bi mën ngaa bañ a bokk ci kër Serigne Darou Assane bokk ci mën ngaa bokk ci kër Serigne Darou Assane te doo bokk ci daayira bi loolu li tax ma wax ko mooy daayira bi carte ak reçu moo la ci boole kon képp ko xam amoo carte ak koo mën a doon loo jege-jege Serigne Darou ci wàllu deret bokk ko ci daayira bi ndax administration moo la ci boole képp koo xam ne nag foo mën a bokk nag doon ab soppee ñëw bokk ci daayira bi dagg carte ak reçu yaa ñëpp bokk yem ci daayira bi waaye nag ki nga xam ne bokk dëggul carte nag kenn mënu ko génnee ci njaboot Serigne Darou Assane ndax ci daayira Serigne Darou Assane la bokk waaye kon daayira bi administration moo ci boole nit kon nag moo tax ñu bëgg daayira boobu am règlement boo xam ne da la ñuy tënk mooy ki ci bokk ban anam la ci bokkee ak bu ci bokkee yan sart lay doxee yooyu yëpp ku ne xam na ne daayira buy dox day am loolu rawatina kër Serigne Darou Assane muy règlement boo xam ne ban ko bindee yàgg na lool waaye bëgg nañu koo def nag langage wolof ngir jamono moo ko laaj bu dee ñu mën ko leeral ci wolof ba nit ñi nga xam ne amuñu dégg-dégg arab man ko gën a mën a bàyyi xel maîtriser lan mooy règlement intérieur ak statut Diamahatou Ahibahi Assane ba kii ciy dugg wala kii volontaire yor ab quartier wala yor ab bureau wala jiite ab commission mën a xam lan moo ko réglementé ci daayira Diamahatou Ahibahi Assane loolu kon dana am solo lool beneen ba ci mooy fexe amal lu mel ne matériel Serigne Darou Assane loolu ku ne xam na ko képp ku nekk ci biir dëkk bi xam nga ne lu xeetoog matériel kër Serigne Darou Assane gàccee ngalaama waaye nag doyut ndax kër Serigne Darou Assane ni mu toll ci yoonu murit lépp lu mën am ci xeetu matériel doyut kon gis na ne matériel bi lu mel ne xeetu bâche xeetu matelas xeetu bool yooyu yëpp daayira bi am na ko waaye gën a mu gën a yokku nag ba dem ba am auto transport yoo xam ne day transporter matériel bi ngir fu ko waaye soxlaa ñu fekk la fi indil la ko te loolu gis na jamono laaj na ko ndax matériel bi toll na ci dayoo boo xam ne tey maanaam yëpp ko ci sareet wala yëpp ko ci ci xeet yi mel noonu wóoratul ndax bokk na ci sécurité matériel bi nga yëpp ko ci loo xam ne day gën a am sécurité te loolu oto ci la bokk kon Ahibahi ñi ngi bëgg am ñi ngi yéene am lu mel ne xeetu oto boo xam ne transport lay doon képp koo xam ne lu yóoti nga bagage ba pare ñu mën la ko yóbbul fa nga ko bëggee bu paree ñu indil la ko fa nga ko jëlee woon ba mu gën a yem nga xam ne xeetu manque sécurité du ci am ndax nit mën na luy ay bagage ba pare balaa àgg këram yeneen jafe-jafe am ci te loolu li ko waral mooy ñàkk am sécurité te gis na ne kon liggéey war na am sécurité moo tax ñu gën a bëgg a yokk matériel bi ci bépp domaine boo xam ne laaj na ko rawatina matériel ci wàllu oto rawatina ci lépp loo xam ne daay bi soxla ko ba bu soxla ay xeeti transport yoo xam ne da koy mën a am ci dëkk bi mbooloo mi di ci liggéey ndax njaboot gi am na ci nekk ñoo xam ne amuñu métier te ñooy war na lay mën a taxaw Ahibahi mi ngi xool ba ñoom fan la leen war a mën a taxaw ngir ñu mën a am seen métier bopp ba mën a sàmm seen ngor ci liggéey bi ndax liggéey bi da ci am solo boo ci bokkee di ci liggéey li daal di mën a li la daal di mën a mu defal ko mooy ki jàngul nañ ko jàngal ki nga xam ne amul métier ñu coordonné ay métier am ba bu ëllëgee bu soxlaa métier am ba mën ko caa dugal incha allah kon loolu ñu ngi ciy liggéey bu ko defee wàllu matériel dañ ci gën a mën a am solo ndax am nañ ab place siège social boo xam ne ku ca dem lépp lu soxla ci bagage ma nga fa te ka fa nekk ci daayira bi la bokk daayira bi moo koy fay salaire kon loolu dañu gën a mu gën a bëgg a yokk nag yokk bu baax a baax ba am ay centaine de personnes yoo xam ne ñu ngi ci biir Diamahatou Ahibahi ay jeunes yoo xam ne amuñu métier daayira bi wutalul métier ndax loolu mooy jubluwaayu daayira bi mooy jariñu ak jariñu gi mooy lan mooy ki dikk li mu war a xam ci diine mu xam ko waaye jariñe gi mooy lan mooy lépp lu waay soxla ci wàllum matériel wala ci wàllum doxalin ci wàllu addunaam ci wàllu liggéeyam ñu jàppale ko ci ba mën a am lu mu yóbbu ci njabootam am lu mu mën a seere ngoram ak diineem ba mën a bokk ci liggéey ba mën ko mën a continuer te loolu da ci am solo bu baax a baax moo tax kon loolu Ahibahi mi ngi koy waajal di ñaan yàlla mboolem mbébét yi ñu fi mbébét rek ñu dugg ci bismillah génn ci alhamdulilah te ñu amee ko nu ñu ko bëgg te ku ne xam ne yii ñu wax yëpp nag finance lay laaj kon loolu faw nag nit ñi bàyyi ko xel finance lay laaj ak dogu gu mat sëkk moo tax kon lépp rek Ahibahi mi ngi ci taxaw bëgg na képp koo xam ne yaa ngi wuy ci turu Diamahatou Ahibahi Assane nga jàpp ci wàllu moyen de communication wala moyen de financière bu ko defee ñu mën a doxal liggéey bi incha allah beneen ba ci des it mooy lu mel ne siège social Diamahatou Ahibahi war na ko am ab siège boo xam ne tey lépp lu mu soxla bëgg ko faa defee mën ko faa defee ndax tey ba tey réunion yi ñuy defar rek ak plateau yi ñuy amal ne tey buñ ko amul ci këri jaamar duñ ko amal ci foo xam ñoo ko moom suñu bopp kon Ahibahi jot na nag ni amee ab place boppam am ab lieu boppam boo xam ne lépp lu soxla ci matériel ma nga fa na loo amee ab lieu boppam boo xam ne saa bu bëggee réunion fa la koy defee saa bu bëggee def ay plateau fa la koy defee lépp loo xam ne jamono laaj na ko mu def ko ci turu kër Serigne Darou Assane nga xam ne ëllëg ndaw ñuy ñëw dana mën a xam ne lii jamaa bi moo ko fi samp bu ëllëgee liggéey bi continué lay doon nga xam ne du ne turu kenn turu Serigne Darou Assane lay nekk
comme ni mu amee ay nga xam ne kër Sëñ Darou Assane am na xalifa bi taxaw ci ak njaboot Sëñ Darou ba Sëñ Darou Assane am kër am lépp lu mu war a am noonu leen bëggee am daara alxuraan noonu leen bëggee nag jamaat ay baax wàllam nag mu taxawal ab siège social boo xam ne jamaa bi da koy moom boppam bu ko defee lépp Sëñ Darou Assane di fa mën a nekk ci xeetu daayira bi ci xeetu matériel ci xeetu réunion bi ci xeetu bagage lépp rek lu ñu soxla ñu mën a xam ne boo demee siège social jamaat ay baax fekk ko fa donte am nañ siège boo xam ne bagage yaa nga fa waaye mu gën a yokk kon loolu Ahibahi mi ngi koy préparé beneen ba des ci gën a saytu matériel ndax matériel mënu ko am ba pare wax ne damaa bëgg matériel ba pare bàyyi ko noonu saytu ko wut ay commission boo xam ñoo koy gën a saytu bu matériel bu ci yàqu ñu xam bu ci réer ñu xam bu ko defee bagage bi di gën di ñoŋ di gën di sekk kon loolu it ñu ngi koy bàyyi wàllu xel mbooleem bu baax a baax beneen ba des mooy buñ tënkee programme ba pare li ñu tënk lépp amal ko ay tournée ci quartier yi mooy leeral leen nag dëgg-dëgg jamaat Ahibahi Cheikh Assane ci 2 ans yi ñu dëgmal lan la préparé ci mbooloo mi ginnaaw bi ci amee ndigal suñu Abdul Xaadir ba pare loolu yi faaw ñu leeral ko mbooloo mi beneen ba des mooy dem ci mbooloo mi wàcc sant leen gërëm leen ci année bi ñu génn mooy atum corona année bi métti lool te tiiwut nit ñaa ngi doon volontaire di wuy ci réunion yi li ñu doon laaj ci essence lépp daayira yi matal nañ ko kon loolu faaw nag amee leen ak cant ak ngërëm goo xam ne faaw ñu diwaat ci ñoom wane na leen sant na leen gërëm na leen ci turu si Abdou Khadir mi nga xam ne moo ñu boole ak ñoom bu ko defee ñu xam ne kon liggéey bi ñoom xamuñu ci tàng xamuñu ci sedd xamuñu ci am xamuñu ci ñàkk li nga xam mooy Sëñ Darou Assane lu mu soxla woo ak nu mu ko soxla mu amee ko noonu te loolu feeñ na ci atum corona ndax tey sas yi mat na war a matee donte màgg Sëñ Darou Assane am na changé nañ amin bi ni nga ko daa amele waaye teewul lépp lu mu daa def ci wàllu cotisation ci wàllu pas-pas lépp daa gën a yokk te loolu day te waree na kon njaboot Sëñ Darou Assane bi am nañu yéene loolu liggéey Sëñ Darou Assane kon loolu faaw ñu dem ci mbooloo mi nag sant leen gërëm leen wan leen nag plan d'action bi ñu am ci année 2021 jàpp bi 2022 beneen ba desit mooy ñu fexee nag ba lépp ndigal lu jóge si Abdou Khadir jaar ci daayira bi nga xam ne moo lay wax majlisul usra mooy bundu kër Sëñ Darou Assane yëpp ñu am fa ay kilifa yoo xam ne ñoom doon lëkkale ñu doon majlisul usra ñu war a segg liggéey ko Sëñ Darou Assane ñooñu bu jaaree ci wàcc jamaatu Ahibahi Cheikh Assane bu ko defee ñu doog a liggéey loolu bëgg nañ nag lépp loo xam ne ndigal lu jóge si Abdou Khadir jaar ci ñoom ñu fexe ba jot ci nañ ci war a jotee jàlle ko ci mbooloo mi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ndax këru Sëñ Darou Assane këru ndigal la moo ko fondé baatum ndigal nga xam ne kon lépp lu jóge si Abdou Khadir daa war a wàcc ci mbooloo mi ñoo ko war a jëf kon jamaat Ahibahi mi waajal lépp ndigal lu jóge si Abdou Khadir ñu fexe caa def suñ kem lay kattam ba def ci luñ ci mënul ndax loolu doon lan toppee sëriñ bi te loolu lan ànd ak moom ab sëriñ boo xas nga aslamtu nafsi la gën mooy bu la waxee nga def bu la teree nga bàyyi kon kër Sëñ Darou Assane kenn xamuwu leen ci niigal ci baatum ndigal li leen xam mooy fu ndigal juyee ñu def ko ba def suñ kem lay kattan ba koo xam ne sax am nga yaakaar ci ñoom da ngay ñëw ci ñoom sàkku ci ndimbal ngir ñu jëfal la wala ñu liggéey la te loolu baatum ndigal bi nga xam ne fonk nañ kon daayira bi jamaat bi mi ngi koy gën a tënk mbooloo mi ci baatum ndigal boobu lépp lu sëriñ bi wax wuute naag li ñu tënk ci ay règlement lu sëriñ bi wax moo ëpp doole fuuf li ñu tënk ci suñuy xel kon sëriñ bi lañ jiital ci lépp kon loolu ñu ngi fexe ba lépp lu jógee ci daayira boobu di majlisul usra ak daayira bi ak kilifa gi ak ba ci conseil yi nga xam ne Ahibahi am na ko am nañ ab bureau conseil boo xam ne toll nañ ci 7 personnes yoo xam ne ñoo war a conseil bureau jamaat Ahibahi rawatina section ba Touba kon ñooñu ñu ngi leen di bàyyiloo xel liggéey jamaat Ahibahi Assane di soxla seen i xalaat waxtu occasion ndax liggéey bi day laaj ñu am ay conseil ndax am na ñoo xam ne seen jot moytu leen ko waaye am na ay gis-gis yu kawe yoo xam ne tey mën nañu la ca teg te boo ca jaaree mën nga ci ay résultats yu kawe kon am na ay bureau conseil boo xam ne ñoom ñooy doxal liggéey bi ci njiitu Sëñ Makumba Ndiaye bu ko defee ñoom ñi ngi xaar seen i xalaat ak seen i yoon yoo xam ne danañ ko soxla ci liggéey jamaat Ahibahi Cheikh Assane kon loolu mooy point yi nga xam ne jàpp naa ne moom lañ tënkoon ba gisaat mooy di fàttali ndigal daara ji mooy defar ay reçu yoo xam ne pour jëm ci daara ji Sëñ Darou Assane bu ko defee bépp taalibe bi bu yàgg Sëñ Darou Assane buy góor joxe ci 4 téeméer buy jigéen joxe ci 2 téeméer bu ko defee ñu yóbbu ko ci liggéey Sëñ Darou Assane ndax liggéey bi nekkul par at nekkul par at li fekk liggéey bi àggul rek at mu jot rek sas da nga ko war a matal kon na ko ñëpp bàyyiloo xel incha allah bu ko defee di fàttaloo membre yi nga xam ne amuñu woon carte de membre ci quartier yi ñoo xam ne carte de membre yi danañ ko liggéeyaat mu génn bu ko defee année 2021 jàpp 2022 ñu mën a jënd carte de membre yi bu ko defee mën a yeesul ci liggéey bi ndax liggéey bi li ma ko wax léegi maanaam carte la ak reçu képp koo xam ne am nga carte la gën mooy année bu jot nga renouveler képp koo xam ne amagoo carte nga jënd carte na doo ko renouveler kon la nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax na ko mbooloo di bàyyi xel ba ci desit mooy bëgg nañ secrétariat yi lépp luy dugg ak lépp luy génn ñu yëg ko bu ko defee di jot reçu nag nga xam ne lépp lu ñu verser ci compte bi maanaam financiers yi dañ koy jot bu ko defee jox reçu bi ki nga xam ne mooy secrétariat bi bu ko defee ñu mën a xam ne lii dugg na lii génn bu ko defee liggéey bi di dox ci ay sart yu leer secrétariat yi ak financiers yi ak police financiers yi bañ a réeloo ci dara bu ko defee ñëpp di maase di am information ci liggéey bi jamaatu Cheikh Assane ndax mbooloo la ko gën a gaaw a tas mooy wàllu alal ak réeroo maanaam ñaari ñett rek dam di nas dara te dëkkuwuñ ci ak mbooloo mi moo tax kon faaw ñu lëkkaloo ginnaaw fal nañ ab bureau mu toll ci 48 personnes muy section ba Touba ñoo yor liggéey bi Touba kon ñooñu waruñu réeroo ci dara am nañ ay secrétariat
am na bureau exécutif am na leneen am na bureau conseil kon liggéey bi lépp lu mu laaj rek am na fu ñu ko war a waxtaane ba mu àgg ca mboolem incha allahu taala bu ko defee nag réunion yooyu ñuy fexe di amal nag chaque fin de mois ñu amal bureau comité de bureau bi dajee bu ko defee tënk programme am bu ko defee réunion commission yi di dajee chaque 15 jours bu ko defee di tënk seen i programme yi bureau bi xàllal leen mooy orientation yi ñu amee ngir war koo liggéey ci 2 ans yi bu ko defee di ci mën a waxtaan ñoom commission bi di ko mën a tënk di ko indi bureau chaque weer incha allah bu ko defee loolu ñu mën a xam liggéey bi li ñu santoon commission yi fu ñu ci toll ak lañ ci def ak lañ ci deful bu ko defee comité directeur bi mooy bureau yi nga xam ne ñoo lëkkale section bu Touba mooy comité directeur bi bu ko defee ñooñu ñu leen di informer ñu mën a am information ci li bureau bi di liggéey incha allahu taala bu ko defee yooyu daal ay xalaat la yoo xam ne ci leen fas yéene ànd ak mbooloo mi ci année 2021 jàpp bi 2022 yaatu na lool nag comme ni nga ko waxoon léegi kon faw nag nit ñi bàyyiwaat xel Diamahatou Ahibahi Assane ñu ngi tijjiwaat porte Diamahatou Ahibahi Assane bëgg wanaat beneen image bu bokkut ak Diamahatou Ahibahi Assane bi ñu daa dégg ndax loolu mooy évaluer loolu mooy ak yokkute mooy liggéey ña ca nekkoon tey buñ ci liggéey ba lépp rafet ba mu ñëw say loxo nga fexee woddaat ko wanaat ko beneen image bu gën a rafet ndax loolu la ko de ñaan yàlla boo nekkee ci mbir ba say rakk ñëw yor ko ñu wanewaat beneen image boo xam ne bokkut sax ba fa nekkoon loolu mooy ak taara muy gën a rafet te l'islam loolu soxla woo yoonu suñu loolu soxla woo waaye kër Sëriñ Darou Assane loolu lañ ciy xaar kon Diamahatou Ahibahi Assane mi ngi tàllal ñëpp loxo góor ak jigéen mag ak ndaw rawatina kilifa yi borom kër ñu bàyyiwaat njaboot gi ci liggéey bi ñu gën a ñëw engagé waat ci liggéey bi ndax liggéey toll na foo xam ne ndaw ñi lañ ci soxla ndax ndaw ñi ñoo mën a sottal lu bëree bëri ndax Ibn Abbas daa woon al xayru kulluhu fi saxir mboolum yiw yëpp ñu ngi koy yaakaar ci gone kon gone yi faaw ñëwaat jàppaat ci liggéey ànd koog mag ñi ñu leen di conseil ñu mën a jaar ci ay yoon yu leer ba mën a am résultat bu leer ci Diamahatou Ahibahi Assane kon daal yaakaar naa bu ma fekkee ne bëgguma guddal loolu laa amoon ci li may wax ci orientation yi ay xalaat yi nga xam ne amee nañ ko doon de yaatu na loolu sax te bëri na loolu waaye loolu rek mas ni ko ci jukki bu ko defee sëñ Modou Bara loolu moo doonoon li nga xam ne moom lañ amoon li ñuy wax ci orientation 2021 jàpp 2022 jërëjëf président sëñ Khadim Ndiaye imam bu ko defee ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ci leeral am solo yi nga xam ne def nga ko ci orientation bureau Diamahatou Ahibahi Assane section Touba muy leeral yu am solo yoo xam ne jàpp na ne buñ ci doxee jëm rek suñu borom subhanahu wa taala mën nañu defal tawféex ba liñ yéene jëm ci liggéey bi suñu borom defal ñu ko xam naa tudd nga ci point yu am solo boo xam ne bëgg naa ñu dellu ci waat ci ab tënk rek lu ci mel ne siège social bi beneen point bi tam bëgg naa nga junjël ñu ko ndax bokk na ci li sosoon kuréel bi muy lu mel ne wàllu solidarité bi muy dimbalante bi xam naa loolu tamit bëgg naa nga indi ci ab leeral bu am solo xam naa fi ñu bëgg ñu jeexale ko tamit lu ci mel ne section bi nga xam ne moom nga tudd muy section Touba ci ñaata daayira ci la composé wu pour ñu xam ko su dee xam naa cëb tënk bu gàtt rek incha allah taala ñu mën nga mën ko leeral ci lu toll si juróomi minute li sëñ Modou Bara laaj lu am solo mooy comme wax naa ko section bu Touba li ko tënk ci ay daayira mi ngi toll ci fukki daayira ak juróom-ñett nga xam ne kon bokk na ci yéene ji fexe mu yokk ndax njaboot gi yaatu na fukki daayira ak juróom-ñett ñoo lëkkale section bu Touba beneen bi ci des muy lu am solo mooy siège social Diamahatou Ahibahi comme ni ma ko waxee léegi tey ku soxla matériel ci kër Sëriñ Darou Assane lu xeetu bool mat la loo ci waay soxla rek war a bâche boo demee am na siège social boo xam ne boo fa demee am na ko fa nekk boo fa demee daan la mën a louer bagage na ko sax comme sëñ Mbacke Ndiaye moo fa nekk yor matériel boobu bu ko defee lu waay soxla woo rek ci xeetu matériel ci wàllu organisation yi boo demee fekk ko fa waaye nag des na beneen siège social boo xam ne Ahibahi moo koy mën boppam nga xam ne tey matériel boobu tey fa mu nekk ab place la boo xam ne dañ koy louer te war nañu mën a weesu foofu am loo xam ne ñoo ko moom suñu bopp ba dépassé niveau boobu mooy niveau louer ba des mooy réunion yi ñuy amal yenn saa ci kër kilifa yi lañ koy amal te Ahibahi war naa dépassé niveau boobu te loolu gis nañ la maanaam lu am solo la moo tax siège social faw Diamahatou Ahibahi war cee taxaw nag amal ko boppam bu ko defee lépp lu mu xeeti matériel mën ko faa yóbbu ba am ci ay dépôt yoo xam ne sax da koy dépôt bu ko liggéey laajee ba lépp lu mu soxla ci tënk ci Diamahatou Ahibahi mën nga dem foofu mën nga faa tënk ndax nekk ci kër jaamu di réunion say information di génn lépp maanaam tegu ci xam-xam la ëpp solo nag mooy li tegu ci xam-xam mooy amal sa yëfi bopp yoo xam ne ña fay dugg ak ña fay génne ñëpp yaa leen fay dugg yaa leen fay génne moo tax siège social bi daal Diamahatou Ahibahi mi ngi ci gën a taxaw di ci gën a insister ngir mu amal ko incha allahu rabbi bu ko dee ba ci saat mooy wàllum solidarité dama koo fàtte solidarité doon lu am solo rawatina kër Sëriñ Darou Assane nga xam ne Diamahatou Ahibahi ba mu sosoo léegi maanaam wax na li mu def ci solidarité kenn xamul mu toll ci ay nit ñoo xam ne taxaw na leen te bokk ci njaboot Sëriñ Darou Assane nekk ci ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram nekk ci wàllu situation jafe-jafe adduna jafe-jafe kër loolu daay bi liggéey ci lu am solo ba ci résultat bi mujjee def rek mooy ren ji rek ci tabaski gi passe ak koor yi événement yi nga xam ne day métti loolu yenn saa ci borom kër yi te gis nañ Ahibahi am na ay mag ñoo xam ne ay borom kër lan te seen doole demuwul noonu ñooñu daay bi di leen taxaw di leen bàyyi xel lu am solo la moo tax solidarité ñi ci gën a bàyyi xel moo tax sax ñu ngi préparé ay ressources solidarité yoo xam ne dañ koy liggéey wàcce ko ci quartier yi bu ko defee nit ñi di ko mën di wecceeku nga xam ne solidarité bi dafay war a ñëw tege di xaar ku sàkku ndimbal
waaye waruñoo xaar nit di ñëw sàkku ndimbal ñu doog a dajale solidarité déedéet ndax loolu du technique lii technique mooy dajale solidarité njëkk sàkku ndimbal di am nga xam ne tey bu nit dikkee sàkku ndimbal lu toll ci 100% tey ñu jox ko 150% wala 200% ndax loolu mooy yéen jamono ay basasan waaye nit ñëw sàkku fukk nga ñëw jox ko juróom wala ñett maanaam loolu gënaluñu te buñ sañoon nag solidarité day gën a évaluer gën a jëm ca kanam nit ñi gën ko bàyyi xel di dagg reçu bi di ci joxe lépp luñ ciy laaj ndax ku ne mën nga koo soxla ku ne mën ngaa xëy soxla ndimbal ci daari jamaat ay basi asan kon moo tax jurul kenn di des ginnaaw ñu soññu góor jigéen mag ak ndaw rawatina kilifa yi kër seen daari asan ñu gën cee jàppaat ndax njaboot gi seen njabootu la te tey ku ci amoon jafe-jafe am ci ay tënk-tënk la ngay njëkk a dem mooy sa xel li mu dem mooy sëriñ bi lay njëkk a dem te sëriñ bi it boo ñëwee ba ci moom la ëpp solo mu teg la ci aw yoon mooy delloo la ci daayira bi ndax xam na ne loolu tax mu boole ñu mooy ñu dimbale te dimbalante moo tax sëriñ bi boole ñu ci jamaat ay bachar asan kon loolu nag ñu ngi njëkk a lancé appel ci kilifa ñu gën cee jàppat ci solidarité yi ci bépp événement boo xam ne jamaat ay bachar asan mi ngi koy wàcc ci kër kilifa yi di leen lancé appel pour ñu jàpp ci ak ci membre daayira yi pour ñu jàpp ci solidarité ñu xam ne foofu la jëmul ci poste kenn waaye ci ñëpp ku ne soxla woon na ko ndax ku ne xamul sa tey bay xam sa suba kon képp koo xam ne yaa ngi jamaat ay bachar ñu ngi lay lancé appel nga gën a jàppaat ci solidarité lu ci waaye mën a def doyul bu ko defee loolu dana am solo lool bu ko defee nit ñi gën a bàyyi waale xel solidarité bi ndax njaboot ku leen yor ku ne faaw nga yor ku matadi ku xam ak ku xamul ak koo xam ne mën na tëmanul kooku nag boo leen dajee mboolem boo leen dajee faaw nga nag nga préparé ay yoon yoo xam ne da nga ci mën a jaare ngir bu kaa dalee sa kaw nga mën ko xam noo koy lijjantee ba ci desaat nag mooy ñi ngi xalaat nag ay yeneen yoon yoo xam ne dañ koy mën a lijjante nga xam ne daayira bi day war a mën a lijjante yeneen yoon yoo xam ne da ciy mën a am ay koom-koom daayira lu bokkute teg bi junni bi góor di joxe ak jigéen juróomi téeméer yi jigéen di joxe waaye yeneen yoon yoo xam ne daayira war na cee mën a jaar ba mbooloom ku yàggal sa ndëna foo mën a nekk man cee dugal sa ñaq ba loolu mën a dem ci solidarité bi gën a dooleel solidarité bi gën a dooleel ndimbal kër si Darou Assane loolu daal gën nañoo ñor ñu ngi ci insisté bu baax a baax di bàyyiloo xel ñëpp solidarité kër si Darou Assane kon loolu daal sëñ Modou Bara yaakaar na bu ma fàttu dara loolu laa ci doon indi ci ak leer muy leeral am solo moom it ñu di ko jaajëfal baax a baax ndax ndaw loo xam ne ndaw loo am engagement la waaye itam bëgg lool li muy def te xam ko kon ñoo ngi koy jaajëfal baax a baax waaye di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoom la séq liggéey bam solo boobu ñu ko tàmbaleen rek ñaanal leen suñu borom subhanahu wa ta'ala kàtt na leen ba yéene ji ñam suñu borom subhanahu wa ta'ala defal leen tawfeex jooju su ko dee xam naa dañuy profité waale rek ci biir kaddu yi bala ñuy jeexal insha Allah taala ci wax ji mu doon wax lancé waale lu ci mel ne matériel boobu nga xam ne daayira bi am na ko nga xam ne képp koo xam ne am nga effectivement ci côté boo ko amee ci loo soxla muy lu mel ne cin wala bâche wala bool wala bassin wala matelas incha allahu taala boo contacté siège social bi ci numéro yi may bëgg a joxe incha allahu taala daañu ci def ak xéewal bu jàppandal ko numéro bi jiitu muy 76 310 85 68 76 310 85 68 mooy numéro Tigo bi incha allah boo jaaree ci numéro orange bi tamit incha allahu taala mën nga leen a jot muy 77 087 31 05 77 087 31 05 loolu mooy numéro yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu matériel bi incha allahu taala kon ñoo ngi jaajëfal baax it groupe communication Darou Ndiaye TV ci njiital sëñ Moussa Gueye ak mboolem ñu seq liggéey boobu ku ci mel ne sëñ Mapenda Ndiaye Guédé sëñ Ndiaga Makhtar Darou Ndiaye sëñ Modou Bara Ndiaye mi nekkoon ci kaddu gi ñoo ngi joxe dig daje rek ba beneen jëmmi jamono